mbokk yi ñëwaat nañ seen émission bi ci biir tool indi leen seen deuxième partie visite exploitation bu Global Business ñëwoon leen sur liggéey bi ñu fa defoon. Deuxième partie bi nag jëm ci étude bi préparation campagne ndax ku wax ndox te bëgg bay war a xalaat noo war a aménager sa tool ak ban système pompage nga fa war a def. liggéey boobu laajoon nañu indi fi suñuy équipe mën a jàng lu jëm ci milieu bi xool aménagement yi nga xam ne jot na fi am def ay taxaw seetlu jëm ci ndox mi suuf si jaww ji milieu bi nu nekk. liggéey bi fi mu toll woon nag laajoon nañu indi ay moyens yu moderne ay techniques yu moderne pour mën a am résultat boo xam ne dinañ xam fu ñuy teg suñu tànk ci liggéey bi tàmbale. xam ngeen ni liggéey moom day laaj nga seetantal ko ba nga xam ne liggéey bu mucc ayib nga mën a jox sa client. phase bi toppoon nag ci liggéey boobu mooy liggéeyu kayit beeg yooyu laajoon na ñu wàcce ci terrain bi ànd ak équipe technique bu global business pour mën a tànn pompe yi nga xam ne mën nañ leen boole ci station de pompage bi xool pompe yooyu nan lañ koy connecté ak réseau bi nga xam ne moo ko war a liggéey ak lépp lu ci war a dem. métier yu bari nag bokkoon nañ ci liggéey bi soudeur yeeg mécanicien yi agent technique yi plombier yi métier yu bari daje woon nañ foofu boole seen doole pour indi fa liggéey bu mucc ayib. Ama dindil sa dal la. Duma xam léegi lan la duma taxawal teg nañ bumbu weex bi mu ngi ci kaw chaise bi bumbu weex bi. étape bu mujj bi nag ci phase bi ñu nekkoon mooy aménagement terrain bi ak installation réseau enterré tuyaux yi ci suuf ci kaw suuf si nag mu waroon nekk liggéey travaux sol yi maanaam offset yeeg labour yeeg pionnage yeeg yeneen yooyu technique yooyu nga xam ne ñoo ci bokk.